asalaamaaleykum mbokk yak xarit yi monsieur le président de la république gannaaw ba ma la nuyoo nuyu ñi fi teew ñépp di xamle rek ni am naa tey fierté bu mag teew fii ak mbégte gu rëy li waral ma teew fi nag dafa di damay sénégalaise bokk ci doomi Sénégal yi nga xamante ni nii fii lañu juddoo fii lañu yaroo fii lañu màggee te xam lu dul Sénégal te Sénégal rek ñooñu ñor bu fekkente ni nii maa ngi jël sama kàddu di jël sama tur di jël sama jëmm di dem ci yeneeni réew di représenter Sénégal sama turu réew laa fa représenter en tant que artiste bërki démboo Njaay laa jóge réew mu jul mel ni Mali organiser fa programme boo xamante ni nii dafa dajale fukki réewu Afrique ak ñaar ci thème bu am solo te defe naa ni thème boobu mooy lii sama njiitu réew président Macky Sall woote tey mu di la paix la sécurité et la cohésion sociale maanaam jàmm kaaraange ak àndandoo booloo bëggante liggéey waaw bu fekkente ni nii man dem naa bitim réew def fa lu mel noonu sama réew woote lu mel nii nga xamante ni nii ñun ñépp la war a ñor ndax Sénégal ñun ñoo ko moom bu yàqoo ñun la yàqal ndax xamuñu feneen fudul Sénégal te teewuma ci defe naa ni bu booba mëtaluma citoyenne sénégalaise bi ma doon ndax li wolof naan bala ngaa laax jaay laax lekk te bi may ñëw fii mën naa raconter rek anecdote bu ndaw daa am ñu ni ma dangay dem ci dialogue bi ma ne waaw damay dem ci dialogue bi ñu ni ma yow di nekkoo fi woon sax léegi looy wuti ci dialogue bi ma ne xanaa doon doomu sénégalais juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal am réew mu mel ni Sénégal muy exemple ak fierté ci àdduna ak ci Afrique teg ci sama njiitu réew woote loo xamante ni nii dafa woote jàmm ci Sénégal kon bu ma ca demul jàppale ko kon man mëtaluma Sénégal gi ma doon kon ñu di la xamal monsieur le président de la République ni man en tant que sénégalaise citoyenne am fierté dëkk Sénégal juddoo Sénégal yaroo Sénégal su ma demee bitim réew bu bërki démboo Njaay li ma africain yi di wax mooy Kumba ñun Sénégal mooy suñu terre de refuge Sénégal mooy suñu pays de référence Sénégal mooy fi nga xamante ni ñun bu ñuy jël vacances fa la ñuy dem bu ñu sañoon le Sénégal ne plonge pas ma ne leen le Sénégal ne plongera pas parce que au Sénégal vivent des hommes et des femmes responsables au Sénégal certes nous pouvons avoir des dysfonctionnements des malentendus, des incompréhensions, mais nous avons la maturité, la sérénité, la dignité et surtout la citoyenneté et la conscience de nous réunir pour régler toujours nos problèmes en famille. Et c'est ce que nous sommes en train de faire aujourd'hui grâce au chef de l'État. Donc j'invite les Sénégalais, hommes et femmes, les artistes, les jeunes, tout le monde à se réunir autour de l'essentiel. Parce que pour moi, l'essentiel, c'est la paix, la sécurité, la cohésion sociale. L'essentiel, c'est que le drapeau du Sénégal continue de briller et de garder son image. Et son image, c'est que le Sénégal fait partie des pays les plus beaux d'Afrique dont nous pouvons être fiers. Et moi, j'en suis profondément fière. Et pour finir, Monsieur le Président de la République, je voudrais malheureusement, comme l'a dit mon père Ahmed Khalifa Niass, Sénégal daa nekk réew moo xam ne ndeysaan dafa xaw a yàqu léegi soo waxee lu baax sax ñu ne ma ngay sàmbay mbayaan soo waxee teraanga ñu ne ma ngay sàmbay mbayaan te defe naa ni Sénégal liñ ko xamee mooy wax teraanga waxante lu baax lu nar a yàqu ñu defar ko lu nar a ñaaw ñu rafetal ko moo tax bu ñu dajee nañuy waxante lu baax di jëfante lu baax pour renforcer lien yi nga xamante ni nii moom lañ ñu xamee ci Sénégal lien yooyu nag bokk na ci monsieur le président de la République di la xamal ne gannaaw yaa ngi fas yéene dem ñu ngi lay féliciter di la encourager ci liggéey bi nga jot a liggéey Sénégal vous allez partir mais vous allez aussi nous manquer mais loolu nag mooy loi mooy démocratie mooy damay toog bu waxtu wa jotee keneen ñëw te loolu dafa bokk ci image du Sénégal mais fépp foo mën a ne gëm nañu ne yow am nga conscience ni Sénégal mooy primé Sénégal moo intérêt bi nga xam ne nii moo war a jiitu ca kanam te loolu ngay œuvrer di ko liggéey ñu ngi lay encourager di la ñaanal di la féliciter di ñaan li gën ci Sénégal mais li gën ci Sénégal yi gannaaw yàlla suñu borom ñun ñoo ko war a liggéey ñun sénégalais yi nañu ko liggéey te xam ne Sénégal rek
et un et indivisible. Donc fi may finiree rek mooy may leen soleil comme ni ma ko waxee rek sama morceau bi nga xam ni moom laa mujj wax ndax loolu defe naa ni waxoon naa ko ci sama way wa léeg-léeg bu ma duggee réseaux sociaux yi gis naan Coumba Gawlo yow yaa ngi Mali yaa ngi def ay concert waxal wala nga noppi loolu moo metti Sénégal damay gis commentaire yi comme ni ko Thione ña ngi doon waxee léegi Sénégal boo àndeek man ma ne waaw kay te ànd ak man bi mooy ànd ak man pour taal réew mi waxal wax ju bon wax ju ñaaw bu boobaa ma ne yow moom citoyen nga waaye boo toogee di wax lu baax di wax lu rafet di wax lu jëmale réew mi kanam ñu ne kii dañoo contre àndul ak ñun man nag citoyenne sénégalaise la ambassadrice sénégalaise la li ma xam mooy li ñu ma yare Sénégal muy image du Sénégal bu rafet muy wax lu baax lu nar a yàqu ñu defar lu baax pour solidifier les acquis et l'image bi nga xamante ni moom la ñu xamee muy teraanga ak wax lu rafet ma tàggoo leen sama way wa nga xam ne rek waxoon naa ko ca Soleil te bu ma duggee réseaux sociaux yi bu ñu waxee dama leen di tegal way bi ni moo ne xëy na da ngeen koo bëggul a dégg rek ndax fa muy waxee bokkul ak fa ngeen bëgg ma waxee waaye waxoon naa ko mu di soleil sur nos terreurs sur notre espoir à quand viendras-tu soleil sur nos erreurs sénégalais yàgg nga doonu ndaanaan mbaa di nga ko mujjee soleil sur nos erreurs sur nos terreurs à quand viendras-tu soleil sur nos erreurs vert jaune rouge yàgg nga doonu ndaanaan mbaa di nga ko mujjee maa ngi ñaan le drapeau vert jaune rouge yàgg nekk ndaanaan ba àddina xam ko nanu wéy ba bu ñu taal drapeau bi ñu ànd pour l'unité du Sénégal. Monsieur le Président, merci et tous nos encouragements. Que Dieu vous aide. Merci.